Assalamualaikum Sénégal Amadou Ba Sénégal ma dellu si waat gars yi. moo tax yow ndaw mi may waxal keroog bi nga demee ci stade ba kontaan lu jiitu lool nga taw ci gannaaw équipe nationale bi kontaan boo delloo sa kër ba toog laajal sa bopp kañ laay am xëy ba mun a yor sama bopp jàppale samay waajur parce que loolu rek mooy farata. laajal sa bopp kañ la réew mi di dox ni mu war a doxee ba saa yu ma jógee war a faju dinaa mën a faju ci njëg bu néew nag. laajal sa bopp kañ ngay toog bu ñu ne njàng mi baax na rawatina école publique du dul toog na ñu netti weer ñeenti weer juróomi weer ci at bi jànguñu. Assalamualaikum Sénégal Amadou Ba Sénégal ma dellu si waat gars yi. lii mooy réew du ay lu ñuy def rek pour fësal ak na tàppe ci bëtu nit ñi loolu nag lañu war a yeggali. Assalamualaikum Sénégal Amadou Ba Sénégal ma dellu si waat gars yi. bu ngeen dajee teg moom dégg naa dafa commencé comme nee na am na fit fan yi dafa commencé jokkoo waaw laaj leen ko yi li tax ndaw ñi yéen mun leen am liggéey na ci tontu. Assalamualaikum Sénégal Amadou Ba Sénégal ma dellu si waat gars yi. fukki at ñu jox la ko réew ab stade ak ab train ak ab terrain basket ak ab arène de lutte nga def ci ay milliards yoo xam ne danga ko leb gis ngeen jëf ku ñu fal rek dina def dara. PS fi njëkk ne def na fi dara PDS ñëw def fi dara moom dina fi def dara waaye coow li du est-ce que ki ñu jiital def na wala deful kooku su deful dañ ko war a wàcce ci saasi waaye bu dee def na lii la ñu war a laaj askanu Sénégal lay wax bu ci njëkk mooy est-ce que li mu def priorité la ci réew mi fi ñu toll ci réew mi est-ce que lii la ñu gënoon soxla que leneen ñaareel bi est-ce que def nañ ko niñ ko war a defee mooy est-ce que du lu jaroon fukk ñu jaay ñu ko ñeent fukk te looloo am ci stade bi ndax stade bi ñu defal Maroc moo ëpp place fuuf stade bi ñu defal Côte d'Ivoire moo ëpp place fuuf te benn jaru ci li ñu jar ñu jaayee suñu stade bi ba pare piste athlétisme sax mënuñu ko am ci stade bi tey suñu bëggoon organiser compétition internationale duñ ko def foofu 155 milliards te moo ne boo defoon 20 milliards ci stade l'Amitié am stade bu bees tàq parce que loolu tubaab yi koy jox ñoo ko daan lii ngay def parce que ñun suñuy entreprise ñu ngay waaj a daanu il faut nga jox ñu jox la xaalis nga jox ñu marché bi ñu delloo si xaalis te duñ ci fay impôt moo tax il faut ñuy waxtaan ci réew mi bañ topp rek ma riirandoo bi ñaareel bi mooy xalangu na ba daanu ñëpp xam nañ ko ñun nag am na lu ñu yàlla jox ci ay gars yi siyaar naa ñëpp xoolal ñu taxaw seetlu ñu xam vidéo yi may teg jamono ji ñu xam gars yi deux activistes yi ñoo am activistes yi nga xamante ne Samba Abidjan lañu àndal ak activistes yi nga xamante ne peuple bi lañu àndal dañoo jóg nag taxaw pour wan leen activiste bi ànd ak Samba Abidjan ak activiste bi ànd ak peuple bi ñun nag activiste peuple bi lañ
na leer kon xel yi yeewu leen gars yi tàmbale nañ de législative lañ jëm léegi nag dañuy commencé waat divertissement jaxase xumbal yaa ma gën a xam politique ah gars yi